Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bienvenue sur Barhama TV. Si c'est votre première visite, abonnez-vous et activez la cloche de notification. Merci. Welcome to Barhama TV. If it's your first time, please subscribe and activate the notification bell. Thank you. Top nañ nak nga téwlu li ngay jangi tam manam sa xol bi téw ci jëf ñoo def ak la jang ko ci parti manam ci lu diib boko jang ci ko yattam war na itam ngay téwlu yenen ci Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala nga téwlu ci Ahmad Tijani wala nga tewlu serigne bala gëna jëgé ci tarixam kon nañ la ko waxé won té wirda so jang so wax itam top nañ nga tewlu jang ni nga tewlu itam yaronbi sallallahu alayhi wasallam wala nga tewlu ci amal ci jangul so ko mom nga tewlu serigne mo xadam nga xam ci mo nga jëlé mune ak lal mbalan mbalan mu sel mbalan mu set momu don soge lolou moy soy jang jawar ci sama mbalan mu itam bokku na ci li ñu bari rere ci wirdu ci jang ñen tax ñu lal mbalan lal mbalan ci tan sof don teru tay gan gan go fonk so amul sajjada bu rafet da nga dem abdi ko pour lal su fekkene nak yow dem nga ba wolu ne yalla bi ngi toog ak yow ndax wad na ci hadith ana jalisu man zakarani su yalla toog ak yow kon alal akal yow war nga lal al al mblan war nga lal la nga af pour ceew ak yalla gi mu ceew ak yow demna ci ben bibliothèque ci Chicago difa out ay manuscrit di waji xamé né Tidiane la mu né whenever the Tidiane is come we will lay out the red carpet for them Tidiane waxtu ñu ci ñëw rek fajjada bu fonk lañ leen wara lawal manam fajjada yu fonk yu ñuy lawal chef d'état yi ci ñuy wacc ak yoy mo Tidiane yi da waxtu wu ñëwé ci rek ci seen kër la dañ leen fay wara teral dañ leen wara lalal tam red carpet thank you Tidiane ci ñël doon amu ñoon ay zaawiya ñu ne ci mbedd yi lañ da ci kéré pour sellal jotaay ci kër bi mo taxoon ñuy lal mbalan moomu pour éviter sabay yi ak itam ku leen di xam ne ñii dañoo nekk ci sikkar waaye lu ci man di xew rek moom topp nañ nga lal mbalaan moom rot na itam ne jawaratu tamal waxtu woo ko jànge juróom ñaari yoon rek yonent bi dana teew ak kulafaawul arbaati Aboubakar ak Omar ak Ousmane ak Aliou ak Cheikh Ahmed Tidiane ñoo nag gannaaw nañ teew lal mbalaan ni ba tey luñ toppale lu bëgg la mu ne part la itam ci jàng jawartul kamaal nga laab laab ak ndox maanaam duut ne kutiin mën na jàng jawartul kamaal si jàng wër bi nit ki futiinee rek su aksee ci jawartul kamaal ci wasifa daf ko war a wotee ñaar fukki salaatu fatiha
ndax ku labut lab ak ndox war sa jang jawatu kuma mune dagal na itam nga jang sa wazifa sa tiyang ci kaw daaba di tukk sa nekk ci automobile wala nga nekk ci saxaar mën nga jang sa wazifa mune nag waaye waxtu woo ak sa ci joharatul kamal da ngay wàcc daaba ja di dox di jàng ba ak ci ca jawara juróom ñaareel ba su boobaa nga toog ba wasfawa mat ndaree nga ragal maanaam ne fii ngay toog fi wóoru addu kalfe mën na la fee def sàcc mën na laa def gar yi mën nañ laa def soo ragalee lu demee noonu kon toogaay booba warula wa illa so nekkee ci liy war liy daw daal soo ak see ci jawaar ci kamaal au lieu nga jàng jawaar ci kamaal nga jàng faat yi ñaar ci jeex lu mooy nga xam ne yow da nga mën a wàcc di dox ba àgg ci jawaar ko sadia nga toogal ko ba wëy toogoo ma من وأتى المسبوق بما فاته بعد الفراغ لا قبله وختم كل ذكر بآخر اليقين وعمل ساك على تركه بعد الاستغفار والهيللة وختم مئة الهيللة بمحمد رسول الله عليه السلام الله وختم الجوهرة برفع الأكف في الأخيرة وجلسة كالصلاة عند السابعة والختم بآية إن الله وملائكته إلى والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في آخر سورة اليقين ثم رفع الأكف والدعاء سرا ثم مس الوجه بهما ثم مصافحة من على يمينه وشماله ومن أمكن بعده fekkene dañ la fat ci wazifa dañ la jitu ci wazifa ni la fat ci wazifa wa su wazifa maté dang ko wara dabatal mat ligo dud ne da ngay ñew pour dabbe da ag ci nit ñi ag nga sogo and ak ñom dede so ñewé ci wazifa yi dal da ngay and ak nit ñi ci nga leen fek ba wazifa mat su ko defé nga fay lañ la rawé mune ci kër sooy tëj rek war nga koo tëjee subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mune waaye waa faas nag seen doxalin du noonu waa faas biñ tëjee astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyuum subhaana rabbika biñ ko tëjee itam laa ilaha illallah bi waaye au lieu ñu tëjee laa ilaha illallah subhaana rabbika ñoom ñu ngi koy tëjee muhammadun rasulullah alayhi salaamullah jawaratul kamaal daal moom la ñuy yëg jawaratul kamaal bu mujj ba maanaam bu fukkeel ak ñaar ci la ñuy yëkkati seeni loxo ñaan toog itam toogaay kuy julli ca jawaharaat juróom ñaareel maanaam waxtu wuñ àggee ci jawara juróom ñaareel rek nga xam ne mooy ci yonente bi teewee ci wasfay su boobaa toogaay kuy julli lañu war a tooge ak su matee ñu jàng laaya inna allaha wa malaikatahu salluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman nga soog a jàng subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mooy su ko defee ñu yëkkati cenq yi ñaan ci yalu suñ pare itam ñu masaa suñu kanam nga nuyu ko nekk ci sa ndeyjoor nuyu ko nekk ci sa càmmooy ak koo mën a nuyu ak koo mën a jot ci mbooloo mi mu ne wa xamala al imaamu sahwa al wazifati wal munfaridu yajburu kal wird mu ne wazifa nag waxtu ci maamam amee benn yàq num yàq ci wasifa yi rek ilimaam ji jiite wasifa yi moo ko koy enu
waye nak so demé ba nek yow kenn di wosifa mune comme nga wara jangé lepp lu dam ci wirde wi rek non ngay jangé itam lepp lo xamné dam na ci wosifa koy jitalé wala nga yok wala nga wañi wala nga jital yefi don ko boba ngay def ci wirde rek non ngay def ci ci wosifa manam la la fat nga indi ko ba pare wax astaghfirullah temer ya ba ñu ñu ko dem ci ci jangon nañ ci téré bi ana jangon nañ ci téré bi kan mo moy di jang ana julit la wara nek bu am xel xam ni ñu wara jaamo yalla ak ni ñu wara jégañ lo yalla ko ko waxtu ñane pare ko ci jamm mo xam muy gor mo xam muy jamm mo xam muy kuy top yalla moy mo xam muy kuy moy yalla mo xam muy gor mo xam muy jigen ko ko dañu wara jaamo nango ko ni sa ko kan la gor mo xam muy jigen wala muy gor wala jam dikuy top ci yalla wala muy kuy moy yalla ko fu ñane wala ci jam rek par na ko jox nango ko ni sa ko kan dal mo sa am ci jani wa rasulullah ja tari xal ko jox mune ñaar ci di tok cigarette ci di nan tangal su ñewé ñaan tari tabi mom dama ko jox ci tu ci nan su du ko jox ci tu ndax lan ci nan mom xamna tal na limi def daganu def man na ñew mu genn ci tu ci tu na dafa jappé limi def ci barap ñu lak alala di yak santen la doktor yi dem nañ bané cigarette bu nit ci tok rek wañu né juroom minute ci bu dox té man na yaqale sax xolam kon ko bu mu ngi def lo xamné yalla téré nako ndax yalla wax na ci alcorane wala tur ko bi ay bi ci def tax bu ko bu len tan ci sen bokk ci dangu té lo xamné yang koy def di ñak sa alal du lek du nan di ñakare té wër bi yaram man na yaq xol bi tok te yonent wax na sallallahu alaihi wasallam ni amna aw lumbu ci nit su ewene jëm ni yepp ewena su yaqo jëm ni yepp yaqo na lolo moy xol kon lepp lo xane da fay yaq xol bogo rek lolo nit ki waxuma la warna ko evité waye warna ko daw comme ni muy dawe gay na sa kon na gis na tay mu wax na pare tabi ay sikkar la dina ci wirda suba ak wirda ngol jangaton nañ ci rof wazifa mo def nak sikkar ci aju yi passé ni wirda ak wazifa bu la ci fab rek war nga ko fay sikkar ci aji mo nak amut fay man fatahu faqad fatahu khairul jamm kep ko xamne sikkar ci aji mo raw na ko rek ci mu bare bare raw na wazifa su la jew bi rawe liñ la rawe so ñoy dang ko wara motti ci sikkar ci pare liñ la rawe dang koy fex lu moy ci akki jang kat ak jangal kat yi comme yeen ñi yen lu ñu tekki wu rek da may nañ étudiant yi ak jàng tek nga xaar bu mu def juroomi jowara wala ñeen nga dem fekke tej ga ñaan nga te su pare jaratu ci lay fay di la mbolo ni rawe waaw lu may nañ ci jàng tek mu na sikkar ci aljuma nak bokk na ci sonk tare tek tam nañ ko ci waxtu yu mujj ci bëssal aljuma
ndax lan bis bu nek rek amna ci waxtu nangu ñew bisu aljuma nak wuté nañ ci waxtu nangu ñaan ci bisu aljuma wax nañ ni moy waxtu jant bi 5 ñu né dérét moy waxtu wi iliman bi di tok ci minbar bi pour khutba aljuma walla ci iliman khutba bu ñëk yi ba tok di gënte bu ndaw bobu lool moy waxtu bobu ñu né dérét moy waxtu bu mujj ta ci mujj loolu mom lañu gëna lëngal manam ta ci mujj ci bisu aljuma moy waxtu nangu ñaan ci bisu aljuma ak ci jall nak au lieu mu tok di ñaan yalla mu dafa tok ci jall ndax lan waxna ci hadith ne yalla ne ko xamne tuduma soxla lo nako walis mu tok dima ñaan dana ko may lu ëpp limay may ñe taxaw dima ñaan wa xamne kon waxtu yow yaang koy dundal ci ay anam yu bari ci anam ni sikka yaang koy dundal itam ci anam ni xaar julli yonen ci ne am tin ci salati man ta wattu mu wa ci yaangi tok di xaar julli gi rek yaangi ci julli manam fa nga tok ci kër aljuma bëpp ni da nga la ci nit di fekke fofa lo rek dañ la ko kontel mu julli ba pare itam yaangi tuddu yalla ci waxtu nga xamne moy waxtu nangu ñaan ci bëgg nga xamne mo gën nga tok talal tay loxo di ñaan yalla ndax yalla dina la may ci lolu lo xamne diko may ñi tok wala ñi taxaw talal seen loxo di ñaan mu ne wa zikru yawmil jumu'ati muta'akkidun ba'da salati al-'asr wa 'amalu fat taqdimu al-wazifati wa yantahi lil-ghurubi bil-haylalati bila 'adadin wa syartuhu al-ikhwan wa in wujidu wal-jahru wat-tahliqu wa illa fa'ala wahdahu wa in shughila akhara liqurbi al-ghurubi bi-nahwi sa'atin wa in sha'a ja'ala 'ala nafsihi alfan fa akthara min al-haylalah وتنتهي الزيادة بستمائة والسبعة مصطلح بلد في ذكر كالخلوتية إن وافق فعل الشيخ وهي أفضل وإلا فاختر في أولى من فكر أجمع لرانيا كل اللف فضل كبسة أجمع جنة جلك تكسان manam ci julle taksan ba fa jant bi soy lol moy waxtu mune amna wafaf nak ten yon ci sikere aljuma moy jital wazifa ganna julle taksan mune lu fadlu la ci defal aljuma ganna julle taksan lol moy waxto waye nak su fekkene ci wafaf la ñun dañuy jital wazifa ba pare fa dugg ci carte ba ba jant bay soye su boba suñu fikar amatu lim buñu wara em motax yow mi dabbe waxtu wo dugg ci fikar ci rek so fa fekkewon ben la ilaha illallah tax doy la ci defep aljum ni rew te gor ci dafa tamna suñu la rawé ci waxtu pare nga fay ci kete ak mom ben la ilaha illallah rek foko ci fekke yow am nga ci kete ak mom mo bokk na ci condition yi ci kari ak juma itam mu am mbolo am ci jaan mu nek ci dekk fekke na man na te suñ koy def itam dañ koy biral buñ ko yallu dañoo wara def daaira manam cercle su fekkene ay mbokk tidian nekkul ci dëkk bi te nga bëgg ci kër aljuma yow kenn mën na nekk ci waxtu wala mu la tudd ci gannaaw julli kàttan su fekkene nag am na ay engagement yoo xam ne empêché nañ la ba mënoo julli kàttan rek dugg ca mën ngaa xaar ba waxtu li nga xam ne nag mooy waxtu ci kër aljuma mooy su defee benn waxtu pour jant bi topp lol moy waxto ko defé nga tok fekkene yow kenn la nga fikkar bata la ilaha illallah nga wax ko jinne yoon lol ab tidiane su ko defé rek fikkar na aljuma
wala fekkene bëggu la ci kër lu ëpp lolu mu na nga def dinne ak juroom ben téméré nit ci sax lool moy maximum minimum dal fekkene yow kenn nay def nga def 1000 fois la ilaha illallah fekkene da nga bëgg passé lolu maximum bi na nekk 1000 ci sax té nga top tam yoon wi nga xamné réew mi nga nek wala zaawiyé di nga tekk ni ñi doxale ko ci kër ba top na ci loolu ndax fonk bi moom ci ci xari tatijan ni ñi ko jëre ci xalwa ci yow ci amad tijani avant muy nek avant muy am tariqa bopam nek na ci tariqa qadiriyya nek na ci tariqa habibiyya nek na ci tariqa nasiriyya jël na xalwati yi tam mom la mu jël avant mu dajé yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci duut nelaw yonent bi jox ko tariqa bi ben motax wirdo wi ak wazifa wi mom daf ko jëlé ci yonent bi direct ci kër ci aljuma nak mom ñu ko jëlé ci tariqa xalwati nañ ko da défé ñom tax non lañ ko da défé ci zawiyé mala ñom dañ da taxaw def ben circle bi fecc bay neena ba bayam demé faas 1911 da leena fekk ñuy taxaw di ci kër aljuma fa di jaay ni moy ñu ñew naan ko goor bi yëngatu yow yëngatu wo bu baax lool nak benn sëpp ci Amad Tidiane moko ayé da dafa ñew fekk leen ñi fecc mo ko dal neena depp wut ak yar mu leen legi deeram top ci di ci kër taxaw be fecc ñu non ko bay su fekkene nak yow bëggo limit ci sa bop ci sécurité sa bëggé limit né na bul passé 1600 way su fekkene mbolo la nak su boba nañ ci kër rek boba jant bi soy wala ñu limité suñu bop tay ka ci jann nak dama bu mu la waxé condition yi ñu koy jappé waxal la wirda yi naka lañuy wirda suba ak ngeneel yi nekk ci soko bëggee jital ci guddi manam benn waxtu gannaaw buñ jullé gé man nga jital sa wirda bu fajar di xaré ndax ngeneel di nekk ci fikari guddi ndax benn bo wax salat fatiha bo jang benn yoon wala la ilaha illallah bo wax benn yoon da nga ci am yooli ku ko wax ci bëcc bi juroomi téméer yoon su boba ku bëgg jital wërda rek ci ngant ak ci lu duut ngant man na jital wërda su ba wërda tak tan yow mënu ko jital ci bëcc bi waye neena su fekke ne woor na ne ëllu ci tak tan da nga am ay empêchement yo fa dana dox ci digënté tok di wërda so jilé tak tan man nga jital wërda su bo ba paré de fekke wërda tak tan yo xamé dañu ëllu ci tak tan ci guddi gi bu ba lol man na ne waye tok ci beccik bi rek nga ne tay man randi jot na ma 5h xaral ma jital wirdu tap tan do man ko ne tarika bi nak dafa taxaw ci alquran ak sunna motax ci bir alquran ak sunna so ci wore tarika ci jam dang ko jitt waye so genné reddu do to jitt ñi wax tarika ci jam Cheikh Ahmed Tidiane lepp lu la wax rek man nga ko delo ci kitab wala ci sunna sunu gis na yonent bi salihine yi ba deg ni ci ci bi oto na gis na yonent yonent waxal na bopam ci hadith ne man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamassalu bi wala mu wax fenen ne man ra'ani fil manami fa sayarani kepp kuma gis ci nelaw man la gis deug deug ndax setan man ta jël sama forme fenen mu ne kepp kuma gis ci nelaw dama ma gis ñu ne dana ma gis bala de dama ma gis rew yu bari ay awliya yu lu ku ci nek rek
oté nga gis yonenti talib na tire yu bari ci hadith jamal jawame jamu kebil jamu tawef yépp ay tire la leleg mu am hadith bi ci sik nak wax yonent bi la yonent bi feñu ko nako mako wax wala mu feñu ko nako du sumo wax wa jaab bi ci yoti amna ci di abdou qadir jili wax na takul jabar luma yonent bi moko feñu nako takal jabar abul abbas ibn murti wax na ñu ci at yi passé sumu ci yonent bi fadon ben gembe ko rek duma japp sama bop mu kenn ci djibou kon ci cheikh ahmed tidiane ñewé né gis na yonent bi mu ne ko kon li waxu ñu lu bes lu mëna nek la wa ñu koy wéddi sax gis na ci ben téré al hadiyatu al hadiya ila taifa tidiane borom ma ngay wéddi cheikh ahmed tidiane diko linkar ci li wax na gis na yonent bi mu ne ko té mom té biir téré ba ñi ci wax né gis na yonent bi ci nelaw yonent bi diko wax dama mo mën na gis lool est lu tax mu diko di nga tal ci amad tidia ci ni ñaari at ci gëna xeyna jot ci ben lettre bon ko waxu mu ko kenn ci dëkk bi ngi won di jot ak ben way ñoo ne ma gis na yonent tay mu ne na la wax né ci la bind lettre di la indi ci jëk ñu nga dem uy jikko yoonu yi won ci kenn mo ko mo kenn amna lettre sax ci facebook lolou mo mo xamné ki limu wax deug la deug nit ñu bax ñu bëdde ñu ci jëjël baye ci bamuy faju fay ana ra'aytu rasulullahi jahran wa yaqbatan bi dariz hadzat al muhallab mu ne gis na yoonent yalla muhammad ci ñeembeer ci lu dur melo ndax pari tax place la bu ñu wara jëf yoonent way la kon cheikh bi ñëwé né gis na yoonent mu ne ko ñun dañ ko gëmal lim wax la fi amna tijani jaru kat la borom xam xam la xamna li yoonent bi wax né man kaza ba alayya muta'ammidan falyatabu maqadahu min an-nar kep ku mo duto wala nga fenal ma ci ko tayé na nga na tam xalaatam ci fa xam ci amna tijani jang na hadith bobu loolu du ko jang mukk ba paré ñew di fenal yalla ko fenal mbindir do fenal yalla wax ñoom ñi ñoom ñu dëkkër ñepp kenn mën ta woti ne Cheikh Amadou Tidiane mat na ko fenal benn bëss wala mat na ko tapalé dara ku tapalé woon bindé yi nga nekk parce que da nga leen jéggi ci leen di tapalé yalla wala ngay tapalé yoonal mën ta nekk dëng suñu waxé ne wax leen astaghfirullah tariqa bu baax la ndax kenn ci ñun tay mën ta garantie ne mom mako manam li ngay def yépp 100% da fay nek correct tay da ngay def tay mu djub wala ngay nga def mu djub so defay mu djuba di yoon yu nga cey genné yoonentou bi leralal nañu nena da ukum azdunu wa dawa usman istafa tem rag rag yaram yi rag yaram yi wala sen fever yi sen maladie moy bakkar remedi garab yi nga xamne mo wara faj bakkar yoy moy wara faj fever yoy moy lo astaghfirullah te mom ci dur dara sax yalla moko santane ci alquran te bepp ndigal bu rot ci alquran rek wajib la ci julit mu tabo yalla mo wala faqul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yusilu sama alaykum ijrar tanen mo ne wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi matatu mataan akul ila ajali yo yep ay ndigal la yu jëm ci ñaan yalla mu baal la jëfandi ko baata ak tafsoola yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yalla baalal nako ay bakkar yu jëk yu mujj waye ak lolu kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastaghfirullah fi ma bayna al-yawmi wal-layla akthara min 70 marra wa fi riwayat akthara min 100 marra neena yaronte bi daana bal yalla di tuub def bu nek juroom ñaar ci yoon tenen mu ne def bu nek ci mer yoon fekke lool moy taw yaronte bi nga xamne yalla mo wacc ci mo inna ka tahna laka fatam bi yalla yaqir laka allah ma taqaddama min dhanbi ko ma ta'akhkhar ko mo amé ay bakkar ye jito yu mu yeb baral nañ fekke lool moy taw ñi nga xamne waxu ñu lool ko lu wara nek suñ ta
ko ngay dañu wara balu yalla tarifa bu ñu ne la balu yalla rek boko tarifa bu baax la ci yow ngay awale ci trace ni parce nak ko fi nekké di tégalé ay bakkar ku su yagge da fay nek yépp ay gatt gatt ci xol ci xol ci xol ko ya xol ba da fay lëndëm ci xol bi ci lëndëmé lér ak yalla bu ci tabbi yalla bu ci xaj na ci yoon ewenal yoy ngay ñaan ta borom mu balal la recc recc ak bakkar yu feñ yi ak yu nebb yi nga xam ak ya nga xam astaghfirullah molay genn ci lool suste su tariqa bi ñewena la waxa la ilaha illallah yaron bi sallallahu alayhi wasallam waxna afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah lu gën ci lu mo wax nak yonent yama jittoon moy baqat la ilaha illallah kenen yalla wax ci hadithul qudsi ne La ilaha illallah hisni man qalaha dakhala hisni wa man dakhala hisni amina min azabi mune la ilaha illallah moy suma tata kep ko wax rek duguna ci suma tata te ku dug ci suma tata rek buñ ci na te won dugal nga gis ci alquran ne mbolam xeti jamu yalla yi dañ leena limiter yo xam nga julli juroom rak julli gu nek ñaata rak nga ci wara am wéru ko ben yoon la ci at ni ben wér ci at mu nek so amé alal di ñu wara génné asaka 2% nga génné so mëne dem makk aji nga dem ben yoon pour aji makk moy farata ci waye sikkar nak yalla daf la wax né wa qurulla zikran kaseeran la lakum tudd na ngeen tuddu yalla tuddu gudi aji bari ndax ngeen taxé té lu bari fa yalla dafa wara bari lool manam du lu bari ci miskin du lu bari tax nan ci touriste ñu la bari ci ñom bari wu fa yalla su yalla ne tuddu ko tuddu bu di aji bari wa sa ak sa jamono yeb dang ko wara def ci lool suñu dañe ba yoonent bi nek royte te moy suñu royte na alquran wax nako laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun yoonent ay waxtam yeb ak ci rasul bi yalla tan rasulullah sallallahu alaihi wasallam jami' awqatin kon so demé ba dox ay jamono ci say waxtu ci suba ak ci ngone diko li ci sabbal yalla di balu di sikkat kon defo bida ba tay yang ci yoonu yoonu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu né lu tax kon ñu def suba ngon alquran mo né fasabbihuhu bukratan wa asila ci suba ci ngone yépp su fekké né lu nga ci sax khairul a'mali adwamuha walau qalla jëf ji gën ci jëf yi moy jëf jëbël manam jëf ngay def tam sax di ngay defal neew sax yoonent wax na fenen ne wala qalilun da'imun khairun min al-kathirin mutaqaffa lu neew loy def tam sax mo gën lu bari loy def tamuy togal sura tariqa bi ñewé ne waxal allahumma salli ala sayyidina muhammad mo digal lon xamne yalla ci bopam daf ko def digal ko ay malaikam soko digal ñu gëm ñep batay do bida do diina ju bes ci bir diina l'islam waye batay ñu ci alquran ñu ci sunna inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yalla ak malaakam ñu ngi jull ci yalla ñu digal ñi gëm ñep ci tam ñu jull ci yalla yonent waxal ba comme ne man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alayhi bi asha ku julli ben yon ci man rek yalla julli ci mo ci yon fenen mu ne so dewe fuk yalla def temer so dewe temer yalla def junne so dewe junne da nga dugg aljanna ya yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbag ak mbag ba dugg bir aljanna kon ke tarif tarifa bu lay digal nga sax ci tuddu yalla di julli ci yonent bi bogo tarifa bu bax la do tarifa bira do lu bes ci tap manam yow li am yeb moy yangi bëgg teggu ci yoonu yoonentou sallallahu alayhi wasallam
udul sering ci amad tidiane doyna la ba top yonam nam doon jamo yalla nga top jamu ñu wo di jëjë jamu yalla nam doon fikare nga top yon wo di jëf fikka ñen waxna ci hadith ne man sunna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah kep ku sunna sunna su baax yalla dina ko ci yool dana ko jox itam yoola kep ku jëfé sunna so ba pencu yalla yini ngi jëli alquran la digeli yonent bi da yonent bamuy genn adina waxna ne taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati bayina ci yeen lo xamne su ngeen ci jappé di ngeen reer mukk suma gannaaw moy téré yalla bi ak suma sunna te sunna yonent bi waxtu ñu ko waxé rek moy lu mu wax wala mu def ko wala ñu wax ko wala def ko ci kanamam mu noppi ci moy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam te paré tan ko bo ci jël rek man nga ko dello ci alcorane wala nga dello ko ci sunna kon lepp non bon kay dafa nonu tarika tax mu taxaw dila weddil tarika yow ko dem la nga wara set kay moy ndax li rotna ci alcorane wala li rotna ci sunna so gisé lolo rek yow lay jeex suñ ne dajé ci kër bi ñu tax ñuy dajé ci mbolo anké alcorane sax mo leen ordre yi ci rat pour diglé ci kër ci plural la rate azkuruni azkurtu wa zkuru ma zikran kaseeran la'allakum tuflihuna wa zakirina allah kaseeran wa zakirat alladhina yazkuruna allah qiyaman wa qu'udan fa su ko neexon mu ne azkuruni azkurka arab wala alladhi yazkuru allah qa'iman wa qa'idan wala mu ne wa zakiru allah kaseeran wa zakiratu la tax mu bayyi fa kenn forme kenn di jëm ci mbolo barke bu nek ci mbolo mbolo la ndax so toge ci jotaay bi ci karak mbolo dur na sa yool yow kenn rek ngay am da nga am sa yool yow kenn ak mbolom cëpp tew ci jotaay waaw te itam jaxaso ak ñu baax ni dafa baax ndax nit ki lu nekk rek ko jaxaso ak mom mu walu la man tahaqqaqa bi halatin lam yakhlu minha hadiru hal bi nga nek su fekke ne deug la rek kep ku tew ak yow rek dana jël xal bob ci yow innal qarina bil muqarin yaqtadi anil mar ila tas'al fasal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi bul laaj nit ki waye laajal andam rek andando bu nek rek kamuy andat lay roy yo fekke ni ñu bax ngay andat so baxut sax ñu jappale nit ku bax so fekke borom kam kam ngay andat so amu kam kam so ñu di borom kam kam la wax ku nek ñu togo ñu ñu ngi melni rek ku fi am won gëpp ci nit bu neex ku fi togo rek mo kam may na la ci wala may la ci rek da nga am ci xet bu neex jaxaso ñu bax ñu tam non la ñu ne so man ta and ak yalla andal ak ñi and ak yalla ñom dañ la agal ci yalla sax mané tassala di waaf li waaf kep ko jokko so jokko ci mom rek da nga jokko yi tax ñu ñu ni prend rek kum fi jappon rek kep ku laal ci nit ko ba rek prend dañ la jappat ngir yalla itu ñu nga tebe ci nit ba ku ci ag rek ku japp ci mom rek da na ko agal motax tarika bi tarika bu barke la tarika yoon ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam amna nak ay garantie yo xamne garantie nañ ko ñu tarika bokku na ci ne kepp ku jël tarika do de mukk lu may nekk nga waddi yalla do de mukk lu may nekk nga arif billah so de itam da nga bokku ci ñay dekk yoon ci sallallahu alaihi wasallam te gën ja ko ay liyen hafizu rusulna wa indiyina ci jiwari sayyidi waral musharraf bokku na ci mu yeesul mari wa tariqa bi ñu tuddé moy al ikhwan al ahbab ay mbokk la ñu bokk ñu nekk ci tariqa bi ay mbokk la mbokko nañ ga mbokk ak l'islam ga ndax yalla wax na né innamal mu'minuna ikhwatu ñu jëm ñam ay mbokk la so ñewé ci bi tariqa bi nak geneen mbokk tan da tay da lay gëna takkalé wa tariqa so ñewé ci tariqa bi tan
ngay soppante ak wa tariqa bi al ahbab lañ len lañ len ci soppé kon wa tariqa yeb am nañ orma ci yow orma l'islam orma ak mbokk orma ak mbeugeli tax mo xam yena bokk ci ñere wala bokk yam motax tam mbokk gogou ak tam xofel gogou lu war la ci ak tiyan bokk na ci ngeeneeli tariqa bi tan yeen ci tabay ci waxna ci amad tidiane ci jota yam defante ak mom munako salamizatu ka salamizi wa tufara'u ka tufara'i wa ahbabu ka ahbabi ta talibe yi samay talibe la tumit ci ni samay miskin la ta sokke yi samay sokke la kan la Kamu nak kuna kita cari kebijakan. Warga terlol si, digeli, berbeda betul plan, digeli alai. An digeli juga si yang jalan Muhammad SAW. Warga terlol itu, si yang cara, berbeda betul plan. Ragal yalla suñ lay firi ragal yalla makama ba ci gëna suuf rek moy top ndigal baye tax soko defé rek ragal yalla soko defé itam ciagi buñ ci yëm ñu ci solo fekke na xam xam ngay ul yalla mo wax ne wattaqullahu wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim ragal len yalla yalla xamal len yalla xam lepp ci xam lepp nak lay xamal da nga wara xam professeur bi lay jangal mak ayna mak rek lo xam lay jangal geographie tan lo rek lo xam ci def lay jangal grammaire ci lay jangal leneen ak leneen lo rek ci lay spécialiser mom la xam yalla nak mom dama xam def dina balay xamal len dama xam sen lim lay xamale moy bi rek nga ragal ragal moy lan def lim la digal bayyi lim la tek te wali yalla itam fekke mo nga bëgg nek ba tay ciabi bi moy nga ragal yalla rek la inna awliya alladhina amanu ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun ne wali yalla ragal du len tek jakkar du len tek mo na ñoy ñal moy ñoo xam dañu gëm ba paré ragal yalla moy di def di gëm yi bayyi téré terang nga bëgg fa yalla ba tay ragal yalla rek mo la xam na ko mo ko baye mo ne na nga takko tam waxtu julli juroomi tan ci mbolo sallallahu alaihi wasallam ne la salata li jari al masjid illa fil masjid illa li uzrin mo ne ko dekk kër jakka te ko julli bu wër mukk lu mo ci jakka lu moy ngam ngam ibn abbas muné al arbauna ja dañ ko lajé nako ana koy jaarul nak moy fekk digënté ak jakk ñeen fuy kërëm fi rek yow ci ñeen jakk jëjë até hadith bu dañ ci jëng ci dégg itam yow ñan nga dëkk ñan ñoy ci dëkkal do manam fa kër fi nekk ni ci bor bi am nga fi ñeen kër yow ka na tay dëkkal do nak bor bi non bor bi non bor bi non soko bolé dañ nekk 60 kër yow xam né ñepp dañ leena wara japp tay dëkkal do manam takk le kelor war la ci ñoo la dimbal leen waxtu woon soxla sa dimbal set leen waxtu wuñ fébaré taxaw ci seeni news ka kene dé dab na leen suñ amé lu leen ndekté itam nga taxaw ci ta kën kat wax yéne ci wax na né jibril dañu dimbal denk de kelor dañu tok né de kelor dañu dana don sax bu kelor mu né julli mbolo ni itam waxtu wo ko mané défé ci gannaaw ko xamné sunni yu la sunni yu bo xamné bañu cheikh moy ndax ku bañ cheikh dilé sa dom la sax nang ko wotal dilé sa dom la sax nang ko wotal té na nga wattu itam mbeggeli ñang tariqa na nga wattu itam dilen baxé ak yeureum len itam
di len digel itam di len lu len jeriñ di len téré itam bi nga xamné def len lool dinu ma fi xam di len l'islam ci bopam di ney diglenté lu baax ak baye lu téré téré ak téré lu bon dafa bok ci pont ci ñu motax ci bir tari xébi itam so ñëwé lepp lo xamné yaang ko doon def ci diiné ci nek julit rek dang ko wara ful sax ndax yow yoon wi nga aw fune moy yoon pour gëna baax ba nga waxe ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah ci nga nek julit la la war pour nga nek julit moy julli juroom bërs bu nek wala or ben war ci muy wëru kor ci at mu nek joxe afata dem aji nek ba ben yoon ci sa dund lool mo la war so demé nak yow bay bëgg xéñtu mbax bëgg nek biddu wala nga bëgg nek wër wala nga bëgg nek jant di dundul guddi gi lepp fam wër wi wala ngay dundal xat ci guddi gi comme biddu bi wala nga dundal becc bi yépp fam jant bi ci jaamu yalla ak loy jégeer yalla loolay yow ya ko tek sa bokk waye yalla tegul lako waye ban ko tego rek dafa mujjé nek obligation ci sa ko waxe ya ko tek sa bokk te yalla dafa wax na matal len samay ko lere ma matal sen yoss xawmo kuy digé mana ñak matal way bi yalla yalla won lu mu digé rek dama ko def mo la te nga sax itam ci sa ci jang say wirde moy wirda cheikh bi ak yenen lo ci mëna doli mo la soy julli farata itam ma nga jang bismillahir rahmanir rahim comme cheikh amal ci jang non la ka def so demé rew wi demé ni makka ñom dañu wax né bismillahir rahmanir rahim bokk ci fatih ñu di ko jang wala ñu né suñ koy jang dañ koy yallo so bo wax alhamdulillahi rabbil alamin waye so nekké ab tidjan mom wax toy jang fatih rek war nga ca jang bismillahir rahmanir rahim su fekké na ci farata la di ñuy jidal ba jang ko te ko mi deb su fekké na ci farata la jonkay dañ koy yallo itam nga yallo ko rek ibtidaan bi iman la def ko ngir roy cheikh ahmad tidjan tariqa bi mune kiñu wara jox lijaza pour mu joxe tariqa bi itam warna xam yi ni manam condition yi ñu doon tudd bañ commencé njang ni ba leg motax ñu ne mam alhaji abdullahi daoud jox lijaza ci yoonu ci jang kenn bu may gannaaw bu mu jange texte bi ba xam ko ku ko xamul rek mom du ko jox lijaza so demé ba mu woor la ne ki xamna ko wala ba nga fokk bu deugar ne ki xamna atté yi su boba nga fokk ko jox lijaza ci yoonu mu meuna xamal ñeneen waye lu ko moy ak mom du ci jox lijaza lolu moy condition yi japp tare tab wirde wazifa ci kal ci aljum borom tare tab nak mu cheikh ahmed tidiane mi ngi juddoon 1737 genn adina 1815 bam fi joge ba legi nak yalla dañu di feñal ci jamono ju nek ay goor ak ay futal yo xamna ñoy ñoko wutu ci leralal tare tabi ak jotal tare tabi ñi nga xamna ñu koy laaj ñun fi ci soow jant ci fi ñeuk indi su tare tabi mo cheikh mohammed al-hafid di nekkon mu tan moy mami ñu bari ci wa mauritanie yi fi ñew de mom mo jang bi mu jange ba dajal tere yi ci mu aw yoonu sufiyanke yi manam yoonu xeyntu yalla ko mag ni nga def so jangan ba am xam xam ba jullu nak yoonu selal bakkan bi ak selal soxal ak jullu ci yalla ak jëm xam yalla ko mo ne tan ken ci ñu rek bam jange mom ba lola daf ko dafa jog fi dem aji mak toujours mak lañ da jull ci ahmad tidiane ci ngeel benam dem na mak dem na Algérie, dem na Tunis, dem na Égypte, dem Hijaz. Réew yooyu yépp
sam fay dem da furon ci ay serigne ñu ko jubal ci yoonu yalla cheikh mohammed hadid mi nga xamne itam mo jele ci mom indil ñu bam jange ba jexal tere yi dafa dem makka aji ba fofa ci makka lañ ko waxe ne yow ki ngay fet ci la wara jubal ci yoonu dama lañ bolo male juge maw dañ la ko bam demé ci mbolom tek na ci Sidi Ali Kharaj ci aj gogola aj son nga xamne bamuy ziyara jonne ci Badr fofu la em mom fofu la jenne at la on Sidi Ali Kharaj mu tekkal ko Cheikh Ahmed Tidiane ci Fass bam deppé nak di ñibi mom ci la dem Fass dem Cheikh Ahmed Tidiane jox ko pare kal mu togo mom lu man ñetti wër bam jox ko lijaaga may ko ndigal ci mu may fukki muqaddam ne ko nak la tazhar hatta yuzhirak Allah bul feñ dabala yalla feñale mom dibu ko bam deme ca gadd ga itam waxu ken dara dafa dem rek tok di wirda ay wirda di wasi to ay wasam di sikar ajuma waxu ken dara ba jëm ni de jital gadd ga dal di biwent ñu ko demal ci Muhammad al-Hafiz nga laaj ko mu jox la ci lim indiyaale ci yoonu penkom tim ñewé mu diko jox ay dal ak ay mbaxana yu mu xam mu ko déré do ko ñëw wala sax dañ na dafa déllu bisat ñam jël ñu ko déllu joxo ko bi mu ñew ba mu ñëw la ko am na tarika ci jalla ci jom sax ko yëdde bayina na ñu bëcëk bogo wala ngon goga kare taw ci jamm ci dina ci keur gu nek ci dekk lool moy ci sani ñewi kare taw ci jamm ci ñu ndax cheikh mohammed hadid mom mo jox abdou karim mo jox cheikh omar nak ñu jëk jël kare taw ci su fekke ne ma yoro la mom mo jox alhaj malik su fekke ne ma alhaj la mom mo jox ci jox ibrahim foute jël wala serigne kelel nga fan mom lañ tuddé bay muy na jaay ci mam alhaji ibrahim mom mo jox mam alhaji kim jëlé on mohammed diallo mom mo jox mom ci cheikh omar la jëlé kon nga xamné cheikh mohammed hafi silsilé yi ñëk ci réew mi yépp cala la ci mom lay terminé ci cheikh omar bam jëlé wirde mom itam joggé na fi dem nak pour oudlu ko yok ñun yalla seen itte dafa reuy waxtu ñu amé li rek ñay seen la ci kanam ndax ci yalla bi ci bëppam noon lay waxé ak nit ñi ma taslubu amamak waxtu wu nek rek tay baangi wax ak yow naan la ngay oud man ci sa kanam nit ku fu mu am rek mo fa amala bokk motax baye di wax na ngeen yëkëti itte yi lubu wop rek passer te yalla may khutbanatul uzma ak maye tek xorom bi ngay def ci sa tok bi mom la emal kon la ngay yeketti ci fu nit ki em rek mo fa emale bokk da doom adama da ko wacc ci yalla préparer fu mu nek khalifam ci suuf foku lepp lu doom adama meuna am rek waro yow ut foy emale ci bokk nan ci da wara em lolu gattagn bi la wala gatt ay bëgg bëgg wala sax tuumaal yalla ci manam ñi jitu woon mënatu ñu fay am yalla mëna def ñu gëm ñi jitu woon ci waxtu nekk mo tay yëkë ci téy dafa wax cheikh omar bam jotté tariqa amul ci doon jogé na dem sokkut dem mak bam dé fofu mu tassé ak sidi mohammed ghali mom dafa jëlé won cheikh jang direct sidi cheikh omar jele ci sidi mohammed ghali es lu ci mom togo mom ab dit ba bam jox ko lijaza mom di bopom ne ko nahnu kunna nuqaddimu an-nas tariqa wa anta khalifatun an cheikh tidiane nit ñi dañ leen doon jox lijaza ñu nek ay muqaddam waye yow cheikh omar khalifa cheikh ahmed tidiane waye ak lool kat da ko teung ci xel bu baax bu baax ni ñaan la ci ñaan tariqa mom itam bam ñewé di ñi bi ci ba ak ci sokoto fek Amir Mohamed Bello doomu Cheikh Ousmane Dankoy yoro mo togon place am ganaw mo ko juro
Muhammad Dello ñaan ko digal ci Hizbul Bahr ak Jawahirul Fadl. Ci Omar nako mom mboot daj ma ci teul ko dal di yone fi ci Senegal ci waxtu wo ci rakam ju fi nekkon ñu diko wax Al Fahim Ahmad nako na nga so joté sama lettre na nga dem Mauritanie ci ngir nga sétal ma Cheikh Mohamed Fadl ñaanal ma ci mom ndigal ci Hizbul Bahr nak buri sokoto daf mako laaj ci serigne bi ma jox daf ma jéttal ko foko bu mu joté lettre ba dem ci ngir gisante Cheikh Mohamed Fadl nako ndigal la aussi ci parité munako Cheikh Ahmad Tidiane qad ajazani ala an uqaddima 10 wa qad qaddamtu 9 wa anta al-ashir Cheikh Ahmad Tidiane joxon na ma ijaza may man digal ci ma sam fukki muqaddam joxe gum na juroom ñent yow yaay fukkel koku mo depp ak digal lo indi ko Cheikh Omar Sokko ci lan ci benn mboot rek nga gis jollu wërli digënté Sokoto ak Sénégal Mauritanie aller-retour ci jamono jojo lu ñu neew neew rek dana jël juroom benn yar ba ci juroom ñaar yar ndax war waay yi nga xam ci sa xel yépp tay amuto wala sax amuto ndox ba son war mbam ba son wala war fas wala war gëlem yoy rek mo fi am ba ngay accé ci am lan digël bu wër ci benn mboot motax tay da nañu digël mu ne nañ son ci am digël yu wër ndax dañ ci dañu wax na sirru yasri ma'fiz mbot da fay royat da kenn mo la andal digël waye lu amul digël neena so ca génné ci sikarta ak mut ci rek yow am nga sans waxon nga génné ci sikarta ju ak la nga don laaj dedet so ca génné ak mut ci rek yow am sans Adam ak Iblis ñom ñepp ñaar ku ci rek moy na yalla Al-Qur'an ya xal na ne fa Adam rabbahu fa ghawa thumma ittaba'ahu rabbuhu fa taba 'alayhi wa hada lu koy indi lu tax yalla nangul Adam ak tuk ndax fa talaqa Adam min rabbihi kalimatin fa taba 'alayhi dafa am ay baat yu mu jox mu joge ci yalla ko kan ndigal lu wër la jëfandiko ko yalla nangutu ko Iblis nak lam jëfëndiko ay indiyatam rek ken waxulu ken joxul ko ci ndiga motax ak tuwom na nguur hatta yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla yaqal na ci alfa wa da'iyan ila allah bi izni ci ndigal bu joge ci yalla ci la oté jëm ci yalla dugul rek oté jëm ci yalla bepp oté bu jog nak te jogul ci ndigal rek lepp loy def rek nga fexé ba amal ko dina té suñ sëriñ ci nga xam yo bay suñ ko jëlé exemple paré tam ay ndigal la ci am yaangi fi am nga benn cassette muy tontu wa banjul yi né bayam fukki li jaar ak benn la amon waye mom fexé na ba am juroom fukki li jaar ak té bamuy wax lool alquran waye da ci am ndigal jang ak firigo hatta hadith daf ci ut ay ndigal ci jang ak firigo ndax lan ndax suy jang and ak mbotam ndigal and ak leri ndigal njeriñ mëna am ndax lepp lu amul ndigal rek ngi melni lampe bi ni su dogon fenn rek digënté ci ak dinamo ba rek so contagé ci lamp bi ko gis neex tay su fekké ne mo nga jokkolo ba fofu rek wax wo contagé rek am neex lepp lu amul digal rek misal man lay fekké ne digal la da fay